أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, seen mbokk Bamba Ñaan moo leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi del suwaat ak yéen ci tafsirul Quran. ñu ngi suratul mu'minuun tollu aaya 105 muy téeméer ak juróom. yàlla subhaanahu wa taala nag ci aaya yi ñu toll tembe di ko jàng mu ñu ci wax tëkku yi nga xam ne moom la doon tëkku yéeféer yi nga xam ne ñu doon dagg sant ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bañ koo gëm. yàlla nag ci darsu biñ jàngoon démb wax na ci ne boo xamee ne ñoom yéeféer yi dee nañ ba nekk biir suuf bañ wal buftu bi waluk ñaareel pour ñu war a dekki nag mu ne su boobaa nag ñoom ñëpp ay daal di gëlëm nga xam ne kenn du tal kenn. su ko defee foofa nag fa la jëf di amee njëriñ. képp koo xam ne sa balance diis na ci jëf yu baax nga texe, waaye képp koo xam ne sa balance woyof na suufe na ci jëf yu ñaaw rek nga daal di texaat yi daal di dem jahannama. ñu ci yàlla musal. yàlla nag ne ñooñu buñ duggee jahannama nag ñuy lakk seen kanam yi daal di sëpp seen kanam yi, seen tuñ yi féete suuf féete ci biir safara. ñu leen di diri ci safara, waaw di leen lakk yu méttee métti ci sababu weddi guñ weddoon yàlla di toroxal jullit ñi. su ko defee nag bu leen di mbugal foofu sa biir jahannama ñuy yuux, yàlla subhanahu wa taala daan alam takun xanaa nekkutoon ayat yi samay ayatul laa di jàngee fa aleykum ci yéen. xanaa nekkutoon ne ay alquran yi ñu wàcce Seydina sallam mu koy jàng ci yéen pour ngeen waaru mën koo gëm. xanaa loolu amutoon? ankay loolu amoon na de. fa kuntum ngeen nekk tukadibuuna di woy weddi bi ci alquran. ay yàlla yi nga xam ne moom lañu wàccee ci yéen ngeen weddi ko ba tey ñu leen di mbugal ngeen di yuuxu, kon yuuxu jarul ko fi. soo defee qaalu ñu naan rabbana yow sunu borom xalabat not na alina ci ñun shaqawatuna suñu texee di mooy topp suñu bànneex ak suñu bëgg-bëgg. wa kunna ñu nekk xawman di nit ñoo xam ne daal yi nañu réer lañ, ñu sànku lañ ci bañ a topp yàlla. li koy gën a leeral mooy afahasibtum annama xalaqnaakum abasan ca kanam. buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaam ba leen di mbugal bi safara, loolu la ñuy wax. dañ naan ñun daal suñu texaadi rek moo ñu not. am na ñuy jàng nag shaqawatuna, waaye li téere bi bind mooy shaqwatuna. topp seeni bànneex, topp seen texaadi ga rek, nekk si lu leen neex rek, mel ni yàlla da leen a bind pour ñuy fo. su ko defee ñu nekk ay nit ñu réer nag nga xam ne toppuñu yàlla ba daal di perte. su ko defee ba tey ñu ngay jooy de naan rabbana yow suñu borom axrijnaa génne ñu min haa ci biir safara. fay ni dunaa bu ñu delloo ci yéeféer gi ñu nekkoon ak wuute gi ñu wuute woon say ndigal. fa inna kon su boobaa ñun zaalimuun way tool nañ. lay wu dagg la, ndax yàlla yónni ñu ci ñoom ay yonantu ñu bañ duñ ko gëm. yàlla waxoon na leen tëkku yi mu leen tëkku yëpp faale wuñ ko, dem ba mu wàcc seen kaw nag ñu door a yóbbu. kon delluwaat àdduna moom dootu mën a nekk. kon wax la joo xam ne wax ñàkk pexe la. yow yàlla delloowaat ñu ci àdduna suñ nekkee fi li nga xam ne moom nga ñu tere woon nekkaat ci di la bokkaale, kon su boobaa dañuy door a doon way tooñ. déedéet, yàlla yónni ci yéen dafa fekk ngeen di ko tooñ, mu yónni ci yéen yónantu pour ngeen bàyyi tooñ yi ngeen continuer ba jàkkaarloo mbugal yi nag ne yàlla génne ñu safara buñ delluwaatee ci wuute say mbir ak di la bokkaale, kon su boobaa dañuy door a doon way tooñ. déedéet, demeewul noonu. nekkoon ngeen way tooñ bu yàgg. su ko defee nag xaala maaliku niiraan ne ixsa'u sori leen fiha ci biir jahannama, gën leen a dugg.
baat la boo xam ne mooy baatu ixsha baatab rëbb la boobu la nit waxee loo xam ne naroo ko defal moom nga koy jox sa oo sori leen fiyaa ci biir jaana wala tukallimuuna bu leen wax ak man foofa bu leen di mbugal wa naadaw yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk qaala innakum maakisuuna de waaw bu leen wax ak man de yéen daal yéen woy sax ngeen biir jahannam gis nga maaliku niiraan malaaka la moo xam ne mooy garde safara moo nekk ci buntu jahannam ku ñàng la bu gaa yi demee ba tiit di yuuxu pour mu xet leneen bu leen wax ak man de waaw dagg seen yaakaar yëpp nag waaw yéen daal dellu leen sori leen ca biir jahannam yéen foofu ngeen sax du leen wax ak man innahu naka li mbir tey mbir kaana nekkoon na fariqun ab kuréel min ibaadi samay jaam ñooñu yaquluuna ñu ngay wax rabbana yow sunu borom aman naa gëm nañ faghfir lanaa jéggal ñu warham naa yërëm ñu wa anta yow yàlla xayru rahimin yaa gën ci way yërëmaate yi dafa am kuréel ci jullit ñi mooy muhaajiruuna yi Bilaal ci la bokkoon Salman Omar ibnu Yaasir ak Suhaybu ñooña nga xam ne ay kuréel la ñoo xam ne dañoo toppoon seen borom daan ko jaamu di wax ne yàlla jéggal ñu gëm nañ la rek fa taxastumuhum ngeen jàppee leen sixriyan ak xeebeel di leen not di leen reetaan di leen mbëllee ngeen nekk ci loolu xataa ansawkum ba fàttaleew leen ci kiri sama tudd ngeen topp ñoom Bilaal ak ñoom Salman ñoom Omar ibnu Yaasir rek di leen mbugal di leen xeeblu nekk ci loolu ba musiba dal leen ngeen fàtte sama tudd mooy ngeen fàtte man maay kan man yàlla wa kuntum ngeen nekk te daxakoona di ree minhum ci jullit ñooña lu mel ni ñoom Bilaal ak ñooña di leen ree rek di ree muhaajiroon yi di leen xeeblu waaye xool leen fi inni man yàlla jazaytuhum fay naa leen alyawma tey bi ma sabaroo ci sababu lañ muñoon ci ay métital yu ngeen leen doon métital yéen jullit ku mel noonu Umayya bun Xalaf jàppoon Bilaal nga xam ne jaamam la di ko teg ay mbugal yu métti waaye gis nga tey annahum ñoom Bilaalin hum ñoom de alfaa'izuna ñooy woy texe tey ñooy mooy ñi nga xam ne ñoo gañe dem biir àjjana mu mel ni ab xare la woon boo xam ne verdict ba génn na jox nañ ko jullit ñoom ñoo gañe ñoo dem àjjana yéen na ngeen dem safara kon bànneex jarul gàcce comme ni ko Maam Borom Tuubaa doon waxee su ko defee nag xaala Maaliku Niiraan ne di leen laaju soboote xam nga boo nekkee ci lu métti da ngay bëgg mu gaaw a jeex day yàgg yow lool ñoom nag yàgg guñ yàgg bi safara day dem ba lañ nekkoon àdduna wala lañ nekkoon ci seen biir bàmmeel day mel ne benn bés la wala genn wàlli bés moo tax Maaliku Niiraan ne leen di laaj lan ngeen sax ci biir bàmmeel wala ci àdduna ci li mu ay at xaala Maaliku Niiraan ne kam la bistum ñaata ngeen sax fil ard ci biir suuf mooy seen bàmmeel yi wala ci àdduna adada si na ci li mu at xaaloo tontu baangoog ñu ne la bis naa sax nañ yow man bés aw baada yawmin wala lenn ci bés xam nga sax lu fi nekk fas ali laajal al aadina malaayka yi doon buy xisaab suñu jëf sa àdduna malaayka yooyu ñoo xam lañ sax sa àdduna ñun xamuñ ko ñun day fi toll nii mbugal métti na ba fàtte nañ sax lañ sonoon a sax ca àdduna wala suñ biir bàmmeel yi xam nga yàggut àdduna moom ku ne xam ne lu néew la moo tax xaala Maaliku Niiraan ne in la bistum déet ngeen di sax illaa qaliilan lu dul lu néew la ngeen sax sa àdduna nekk lu dul am mbir mu néew ay fan yu néew la law annakum bu doon ne yéen kuntum nekkoon ngeen ta'lamuuna di ko xam ku ne xam ne ne àdduna fii yàggut li nga fi nar a sax ak a néew yàlla def laa bind pour nga jaamu ko kon li nga fi am ak a néew jaamu ko bala ngaa perte soo ko jaamuwul perte su ko defee moo tax yàlla ne ab hasibtum ndax da ngeen a njortu yéen yéeféer yooyu nekk biir safara da ngeen a njortu woon ne annamaa xalaqnaakum naka liñ leen bindee woon abasan mbir moom fola dañ leen a bindoon rek mbir moom ngeen woy fo déedéet wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla talu mbindee fi wàcc leen ci kaw suuf pour ñu nekkee fi ak mbumbaay ak ay caaxaan ak foof comme ni mu xewee léegi déedéet yàlla daf leen a bind indi leen fi li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan kon jëf leen fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu suma turaduna ila alamil ghaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun waaw da ngeen a yaakaar ne yàlla daf leen a bind rek pour ngeen foofu wa annakum ngeen yaakaar ne yéen laa turja'una de delloo leen ilayna jëmale leen ci ñun da ngeen a yaakaaroon ne duñ leen delloowaat ci ñun fay leen seen i jëf déedéet demeewul noonu fa taala sell na mo fa taala kawe na kaweeg sell allahu yàlla ci bind leen bàyyi leen ngeen nekk fii ci àdduna di caaxaan déedéet yàlla duñu woon fa taala kawe na fa taala sell na allahu yàlla
almaliku kay buur alxaqu kay aji dëggu laa ilaha déet yàlla ilaa huwa budul moom rabbul arshi kay borom aras alkarim kay aji tedd am na ñu koy def alkarimu naatal ko ci allahu muy allahu alkarimu waaye téere baa ngi bind alkarim yi kon naat la ci arshi alkarim yi aras bay aji tedd aras ku ne xam ne ne mooy sées ba yàlla di toog ku ne xam ne ne kon tedd na kon màgg na yàlla moom nag subhanahu wa taala moom sa màggaayam nga ak sa sellaayam nga du def yi benn jëfi caaxaan yàlla bindul àdduna bu pour ngeen caaxaan wa man yad'u ku woo maa laay wa man yad'u ku jaamu maa laay ànd ak yàlla ilaan yàlla aaxara beneen laa burhaana lahu déet lay di ko ñeel bihi ci sababu bihi ci jaamu googu muy jaamu lu dul yàlla te fa innama xisaabuhu naka xisaabam inda rabbihi fa boromam su boobaa innahu naka li mbir te mbir damiru sha'ni la laa yuflihu du texe alkaafiruna way weddi yàlla yi ci doon ko bokkaale ak bañ a topp ay ndigalam bàyyi ay teram waqul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam rabbi yow sama borom ixfir jéggalal jullit ñi warham yërëmal jullit ñi wante yow yàlla xayru rahimin yaa gën ci woy yërëmaate yi yërëmal jullit yi jéggal leen ñu ne li ko commencé ci aaya afa hasibtum annama xalaqnaakum abathan ba ci wante xayru rahimina ron na ci xadis boo xam ne am na ay isnaad soo demee ci xurta bi indi na ko ñu ne benn waay moo romboon benn waay ju feebar bu méttee métti mu daal di jàng ko ci noppam yi rek waaja wér kàkk ñu ñëwee daal di xibaar ko yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko walladi nafsi bi yadihi law anna rajulan muqinan qara'aha ala jabalin la zala maa ngi koy waat ci ki nga xam ne sama bakkanam ci loxo muy yàlla bu fekkoon ne waay ju wuulu yàlla moo jàng aaya yooyu mooy ñetti aaya yooyu mujj ci saar bi afasitum ba ci wante xayru rahimin jàngu ko ci aw doj mu ne doj woowu dana dëñ fu doj woo mën a nekk mu ne doj woo dana mokk dana xar ngir màggaayu alxuraan ak fooraayu li aaya yi di wax su ko defee kon loolu mooy suratul mu'minuun ñu doon ci jéem ci tafsir suñu kéemtalaay kattan lu ci baax lu ci jub lu ci jaar yoon ci mbaax ak yàlla la moom mi mat moom mi xam lépp waaye lu ci dëng ci ñun la suñu mat di ñun suñu gàtt xam-xam ak suñu gàtt yi yitt liñ bëggoon rek mooy defar bu mu gën a baax in uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu